mu daldi woo ñi ko gëm ñépp ñu dugg ci biir gaal gi. yàlla itam waxoon na ko ne ko bépp rab boo xamante ni maanaam lépp lu am ruux loo xam ne daan na dund ci kaw suuf soo bëggee xeetam bañ fay jeex na nga ci jël góor ak jigéen. moo tax jël na ci xeetu gunóor yi boo fi gis rek muy naaw Nuux jëloon na ca góor ak jigéen. gaynde yi xeetu gaynde yi nga gis yépp jël na ci góor ak jigéen. segg yi noonu bukki yi noonu picc yi naaw noonu. waaye nag pour wan la ne kon nag mbokk yi abonné leen ci seen bii di Mahmoud TV indi seen actualité un cœur d'islamique. abonnez-vous. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. والصلاة والسلام على أشرف خلقه سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقته. mbokki jullit yi mbokki déglukat yi gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam julli ci ay ñoñam ak i saxaabaam dellu si nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission kalimatul xaq seen xarit seen soppe Cheikh Ahmed Tijani Ndaw di leen ko defal ànd ak seen xarit Valérie. tabaarakallahu mbokk yi dañu fas yéene tey waxtaane histoire yonent bu mag yonent bu bari woon ay nattu mu di sayyiduna Nuux alayhi salaam. yonent yàlla Nuux bokk na ci juróomi yonent yi gën ndax nit ñëpp wali yi ñu ci gën. wali yi ñi yàlla yónnee ci gën ñi yàlla yónni juróoma ci gën juróom yooyu moo di sayyiduna Muhammad sayyiduna Nuux sayyiduna Ibrahim sayyiduna Muusa ak sayyiduna Isa alayhi salaam. kon yonent yàlla Nuux am na rang bu kawe ci rangu yonent yi. mu mel ni yàlla moo wax sayyiduna Muhammad histoire am ci alquran ni ko watlu alayhim naba'a nuuhin id qaala li qawmihi. jàngalal jullit ñi jàngalal waa Màkka histoire yonent yàlla Nuux ba mu taxawee di wax ak aw nitam. kon ñu gis ne yonent yàlla Nuux yàlla moo jàngale histoire am. ñu ne Nuux tuddul woon Nuux dàkkantal la ci moom ndax mu ngi tuddoon Yashkur. dafa ma sorom bu benn xaj bi gool sew ràgg lool bind bi ñaaw muy reetaan xaj bi ci melokaanam. xaj bi yàlla roof ko wax mu wax ak yonent yàlla Nuux ne ko yaa may ree et pourtant yàlla ma bind. yàlla mi mu bind ci melokaan wu ñaaw wi tëlewu laa bind ci melokaan wi mu bindee. kon su la bindee nga di nit dàq ma itam loolu walul tax nga may reetaan. yàlla la soog mu bindee ma nii te waa ngi ko ciy gërëm. loolu jàjj yonent yàlla Nuux waar ko lool wax bi dugg ci xolam. moo tax giiru dundam dafa jooy bàkkaar boobu mu toggoo ci digganteem ak xaj bi. jooy yu bari yooyu mu doon jooy bàkkaar bi di ko jéggulu yàlla looloo tax yàlla tuddee ko Nuux. Nuux mooy
saxoo jooy bay wonk ngir bàkkaar bu mu toggoo ci digganteem ak boroomam. yonent yàlla Nuux sët la ci ab yonent bu ñuy wax Axanuux mu di yonent yàlla Idris. yonent yàlla Idris moom itam sët la ci yonent yàlla bu baax bu ñuy wax Chiis nag doom la ci maam Adam, kon diggante Nuux ak maam Adam sorewul. diggante Nuux ak suñu maam Adam sorewul, diggante bu jegeyoo la, ndax mën nañ wax ne ñaari yonent yi ñoo ci dox ginnaaw Adam Chiis, ginnaaw Chiis Axanuux mu di Idris, ginnaaw Idris Nuux. وقد نشأ نوح في بلاد العراق بين قوم يعكفون على أصنام لهم يتخذونها آلهة ويعبدونها من دون الله، فأوحى الله إليه برسالته وأمره أن يبلغها لقومه ليهديهم إلى الحق وليدعوهم إلى عبادة الله وحده ولينذر المخالفين الذين يبتعدون عن تقوى الله. وهو اليوم الذي يقوم الناس فيه لرب العالمين، يعني ولينذر المخالفين الذين يبتعدون عن تقوى الله وطاعته بعذاب يوم عظيم. وهو اليوم الذي يقوم فيه الناس لرب العالمين، لتعلم كل نفس ما قدمت وأخرت، ولتجزى كل نفس بما عملت، فمن عمل صالحا فلنفسه ومن أساء فعليها. ñu yonent yàlla Nuux juddoo na ci réewam Irak, kon yonent yàlla Nuux Irak lay juddoo. ngi juddu nag ci société bu nga xam ne jaamu xërëm moo doon seen aada, moom leen daan def. ay xërëm la mu daan tabax ba mu jekk wala ñu yett ko di ko jaamu, di wër di fecc, di ko ñaan seeni soxla. ñu jàppewul xërëm yooyu ay yàlla, daan sax rekk ci bokkaale. yàlla nag bëgg leen a baaxe teg leen ci njub, mu yebal ci ñoom nit ku baax mu di yonent yàlla Nuux pour mu gindi leen, teg leen ci siraatal mustaqim, pour itam mu woo leen jëme leen ci jaamu yàlla kot bañ ko booleek leneen. wante moom yonent yàlla Nuux taxaw na ak Pastef. lu tax? ngir ñi na ma wuuteeg moom ci xalaat ak gis-gis ci wàllu pas-pas, mu leen di waar di leen xub ci pour ñu ragal yàlla topp ko, bàyyi seen xel bis bu màgg boo xam ne dina ñëw mu di yomal xiyaam, mu di bis ba nga xam ne nit ñëpp danañu taxaw ci seen kanamu boroom, ku ne wax la nga nekke woon ci àdduna. wante soo demee ci suratul Araf, yàlla ngi wax ne laqad arsalna nuuhan ila qawmihi fa qaala ya qawmi ibudu llaha ma lakum min ilahin gayru inni axaafu alaykum aadaaba yawmin azim. yàlla nee na yónni woon nañu Nuux ci aw nitam, ci ay mbokkam, mu ne yéen samay mbokk jaamu leen yàlla ndax amul benn buur bu dul moom. su loolu amul kat tiit naa ci yéen, ndax bisa ngi ñëw yàlla dana leen mbugal mu metti. soo demee ci suratu Hud itam yàlla ngi koy wax ni wa laqad arsalna nuuhan ila qawmihi inni lakum nadirun mubin an la taabudu illa allah inni axaafu alaykum aadaaba yawmin alim. mel ni aadaaba yawmin adim ñëw na, aadaaba yawmin alim aussi ñëw na. Nuux ni aw nitam, yéen samay mbokk yàlla ma yónni pour ma xupp leen, teg leen ci siraatal mustaqim. te kat li may waxantuwuma ko, yàlla ma koy wax, mooy yebal Jibril wax ak man ma wax leen, du sama waxi bopp. li ma yàlla wax nag moo di ne ngeen bañ a jaamu keneen ku dul moom, ndax su loolu amul
tiital naa leen bisi ngi ñëw yàlla dina leen mbugal mu metti bële daf ni mbugal mu rëy bii mu ni mbugal mu metti waaye bu mu ci rekk yàlla bu dee maye day neex waaye bu dee duma day metti kon nga gis ne yonent yàlla Nuux ayat yu bari ci alquran wax na taxawaay bi mu amoon ci rekk aw nitam ay mbokkam tegu ci siraatal mustaqim mu amee ca nag natt bu rëy ndax dóor nañu ko ca yëjj nañ ko ca toroxal nañ ko ca lu ne def nañ ko ca waaye rek mu xam ne yàllaa ko sant fokk mu jëf ndax jëf googu ak jaamu la soo demee ci suuratu Shu'ara yàlla ngay wax aussi ni inni lakum rasulun amin fattaqullaha wa atii'un mu mel ni wax bu yërëmtalu la yonent yàlla Nuux doon ko wax ak aw nitam ne leen yéen sama nit man kat ab yonent laa bu wóor duma leen war mukk waaw xam nga li gën a bon moo di wootekat bu wor ña muy woo waaw wootekat bu wor ña muy woo loolu bari na ci suñu jamono ji ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne mu jug jamono kuréel yi danañu bari wootekat yi danañu bari ñépp ci turu lislaam lañuy àddoo wante njiit ñu ci bari di woote ñu ngi taxaw ci buntu safaraw jahannama di woote ñooñu ku leen wuy ji ci turu lislaam sax ñu tàbbal la safara waaye boobu yonent yàlla Nuux yàlla nee na ba muy wax ak aw nitam daf ne leen dama leen di woo wante fas yéene wu ma leen a wor waaw léeg-léeg nga gis ko woo mbooloo bu mu ñëw nga war leen a wax yàlla wax leen leneen waaw kooku yow mbooloo ma ngay dunde mbooloo ma ngay dara jawoo waaye nag wootekat bi nga xam ne yàlla rek a tax muy woote kooku day woo nit ñi rek orienté leen objectivement jëme leen ci yàlla bañ ci wut benn intérêt moo tax mu ne leen inni lakum rasulun amin man kat ab yonent laa bu wóor yàlla ma yónni ci yéen pour ma teg leen ci yoonu dëgg fattaqullaha kon ragal leen yàlla wa atii'uni te ngeen topp ma moo tax fi hadihi al aya nalmaxu shay'an jadidan huwa wasafa nuuxun nafsahu bil amaana wal amaanatu sifatun waajibatun li kulli nabiy li anna ash-shar'a alladi yukallafu an-nabiyyu bitabliigihi huwa aglaa amaanatin fala yataxammaluha aw yanhadu bitabliigiha illa kullu saadiqin amin mën na mu gisee ci aaya bi ne yonent yàlla Nuux melal na boppam ci ku wóor te itam dañu wax ne ab yonent dafa war a bokk ci melokaanam yi war ci moom moo di mu nekk ku wóor koo xam ne du wor du wuruj bu ñu demee itam ci suuratu Nuux borom bi subhaanahu wa taala mu ngi fay wax ne di nettali Nuux ak na mu nekkee woon ak wu nitam yàlla ne inna arsalna nuuxan ila qawmihi an andir qawmaka min qabl an yatiyahum adabun alim qaala ya qawmi inni lakum nadirun mubin an yacbudu llaha wattaquhu wa atiicuun kon mën nañu gis aaya bale ci suuratu Shu'ara ak bii ci suuratu Nuux daanaka benn leen ci wàllu maana فنرى من سياق الآية آيات الكريمة أن الله قد أمر نوحا أن ينذر قومه ويحذرهم من عذابه فاستجاب نوح لأمر ربه وأعلن في قومه دعوته وأمرهم بعبادة الله وطاعته وتقواه يونت يالله نوح عليه السلام dañu wax ne ku rafetoon kàddu la ndax yàlla dafa wax yonent bi ne ko ud'u ila sabili rabbika bil xikmati wal maw'izati al xasana maanaam woowal nit ñi teg leen ci siraatal mustaqim waaye nga def ko ci xam-xam bu am njariñ ak waaraate yoo xam ne yar ak tegg na koy lal ndax
loolu dafay tax ñi ngay woo sawar ci déglu la, sawar itam ci topp lañ leen di digal. ñu gis ni itam yonent yàlla Nuux ci uslubu wooteem ku amoon yar la, ku amoon yërmande ca ñamu doon woo leen, donte sax ñu jubadi lañu, dafa amoon yërmande ci ñoom, ci ni mu doon waxee ak ñoom, bëgg rek njubug yàlla gi dugg ci seen xol. moo tax mu taxawoon nekk seen docteuru baatin di leen wax fi ñu war a jaar ba mën a jubóog seen borom, ndax nit ñi yàlla yónni woon yonent yàlla Nuux dañu toggoo ñaawteef bi gën a rëy mu di bokkaale, ñaawteef bi nga xam ne yàlla nee na duma ko jégale mukk, mën naa jégale bàkkaar yépp ba mu des bàkkaaru bokkaale. moo tax yonent yàlla Nuux alquran nee na wax na aw nitam ne leen jéggulu leen seen boroom, fa qultu staghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursili samaa alaykum midraara wa yumdidkum bi amwaalin wa baniin wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaara maa lakum laa tarjuuna lillahi waqaara wa qad xalaqakum atwaara alam taraw kayfa xalaqa allahu sab'a samaawatin tibaaqa wa ja'ala alqamara fiihinna nuura wa ja'ala alshamsa siraaja wallahu anbatakum min al-ardi nabaata thumma yu'iidukum fiiha wa yuxrijukum ixraaja wallahu ja'ala lakum al-arda bisaata litasluku minha subulan fijaaja. Yonent yàlla Nuux alayhi salaam wax na aw nitam ne leen jéggulu leen seen boroom, ndax yàlla ku sawar ci jéggal jaamam la bu ko tooñee. su ngeen jégguloo yàlla yursili samaa alaykum midraara, dana tawloo asamaan ba dootu leen amati bekkoor, ci naataange rekk ngeen di nekk. xamuloo ni nit ñi bu fekkonte ni ñii mooy ñépp ngi jéggulu bekkoor du am. waaw, ndax ñett ñëw nañ ci yonent bi ku ne tawat ko soxla te seeni soxla bokkul. kii daa ñëw nekkul suñ dëkk dafa bekkoor, dama bëgg nga jox ma ñaan goo xam ne moom la ñuy dëkkee ndax bekkoor bi dañ naataange ñëw. yonent bi ne ko su ngeen demee na ngeen sax ci astaghfirullah te ngeen bari lu ngeen koy def. am keneen ku ñëw ne ko man daal sama wërsëg dafa yaatuwul, sama wërsëg yaatuwul, dama ñàkk daal bu mu ëpp, mu bëgg nag nga jox ma dog bu may zikar pour sama wërsëg ubbeeku. yonent bi ne ko saxal ci astaghfirullah, boo ci saxee yàlla dana ubbi sa wërsëg. moo tax ñu ne ko sax ci astaghfirullah yàlla dana la may wërsëg, te itam foo ko foogee foo ko foogewul, te itam njàqare boo nekk yàlla mën na la ko dindil. am keneen ku ñëw, benn jigéen di ko mën kat am doom daf ma të, bi ma séeg léegi daal aw ma doom, ma bëgg na nga jox ma dog boo xam ne su ma ko saxoo mën naa am doom. mu ne ko saxal ci astaghfirullah. kon ndeke astaghfirullah ki koy wax mu dëggu ci xolam mën na koo jural ñetti njariñ. bu dee waa dëkk bee koy wax mën na leen jural naataange, bekkoor dandu. su dee ne yow yaa koy wax mën na laa jural itam ak koom-koom, ñàkk daal di dandu. su dee ne itam ki nga xamante ni dafa amul doom te bëgg ko, bëgg njaboot, bu saxee ci astaghfirullah yàlla mën na ko may njaboot gu barkeel. moo tax yonent yàlla Nuux itam ne leen kon istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara, tilim ngeen lool ci bàkkaar waaye jéggulu leen yàlla, yàlla ku sawar ci jéggal jaamam la. su ngeen ko defee yursili samaa alaykum midraara, yàlla dana leen jox naataange. wa yumdidkum bi amwaalin, yàlla dana leen tëbb alal ju bari. wa baniina, dana leen jox itam ay doom yu tekki.
wa yaj'al lakum jannatin yàlla dana leen may itam ay tool yu naat wa yaj'al lakum anhaara dana leen may itam ay dex yu fees del ki jën. waaye nga gis ci waxinu yonent yàlla Nuux mu mel ni dafa yërëm aw nitam bëgg ñu lakk ci safara mu ne maa lakum laa tarjuna lillahi waqaara. waaw lu tax màggalu leen yàlla màggal googu fegal leen mbugalu safara. waaw parce que yàlla boo ko yëgulee bu ëllëgee mu mbugal la waaye boo ko yëgee yëg googu nga ko yëg di ko màggal mooy tax musibam àllaaxira sori la. donc yàlla Nuux ni xool leen seen borom fi mu jaar ak yéen ndax moo leen sàkk ba ngeen amul woon ndax lu jiitu ngeen di ñëw ci àdduna fu ngeen nekkoon yaay kan foo nekkoon lu jiitu ngay ñëw ci àdduna ndax yaa choisir ñëw àdduna ba nga ñàkkee yàlla la jële ci ñàkk indi la ci am ba nga amee itam jàppal ne toq ndox nga woon bu nekkoon ci sa ndiggu waajur toq boobu yàllaa ko sàmm ndax bu du toq ndox mën nuyu bu ne mooy nekk nit déedéet ba dina toq mën nuyu bu tuuru sànku yàlla sàmm la nag nga di toq mën nuyu ci sa ndiggu bàyyi yàlla sàmm ko bu mu dugg ci sa ruuxu mu waajur wu jigéen fii qaraarin makiin yàlla sàmm ko fa mu nekk toq ndox ba dikki nekk lumbu deret mu topp lumbu deret ba mu nekk suuxu yàpp mu topp ko ba mu nekk yax mu def ca yàpp muure ko ak dar yettal la bët ba nga mën a gis xàmmee lu bula ak lu weex xàmmee lu rafet ak lu ñaaw mu bëttal la bakkan def ca ay jumtukaay yooyu xame xet gu neex ak gu naqari mu yettal la gémmiñ xartu ñi ba boo xiifee mën a lekk mu dugal ca bëñ pour yi dëgër te nga bëgg ko lekk mu baax ci sa yaram sa bëñ yi mën koo dégg nga dëbb ba mu mokk mu dugal ci yow ay poche yoo xamante ni sol na ci ay liquide mu di espèce su taflit yi nga xam ne mooy kaas lekk gi la ca dëgëroon yépp nooy mën a jaar ci sa purux mu def ci sa yaram ay machines yoo xam ne la ca bon yépp danañ ko génnee la ca baax mu bàyyi ko mu ànd ak sa deret loolu def ci yow dund nga am jàmm mën a doxi say soxla yonent yàlla Nuux ne leen seetlu leen seen borom boobu xalaat leen ci ay mbiram ndax moo leen bind kooku ngeen war a jàmm. moo tax mu ne waqat xalaqakum bind na leen moom yàlla atwaaran dégg nga étape par étape jëlale naa sax seen bopp waaye génn leen seen bopp ngeen xalaat ci seen environnement xool leen asamaan si leen tiim alam taraw xanaa gisu leen kayfa xalaqa allahu naka la yàlla bindee sabaa samawaatin juróom-ñaari asamaan yi tibaaqan ñu di ay étage yu tegaloo waaw asamaan bi ñu tiim am na beneen bu tegu ci kawam booba am na beneen bu tegu ci kawam ba ca asamaanu juróom-ñaar wax ne ne foofu la baytul maamur nekk fa la àjjana nekk fa la safara nekk fa la itam sidratul muntaha nekk. kon seen borom boobu bu ngeen xalaatee ci ay kéemtaanam ak tegtali dooleem mën ngeen caa amee ak ngëm. wa jaala al qamara fihinna nuura yàlla moo def weer wi di làmp bu nga xamante ni mu ko sànni ci kaw asamaan si ngeen ciy leerlu. wa jaala shamsa siraja mu def itam jant bi mu di projecteur boo xam ne su tàkkee aajeetul benn lampe di tàkk ndax leeram nga dina mëdd gox yépp da ngay xool ñaata jant ñooy feeñ ci guddi gi mu di ay biddiw yoo xam ne yàllaa leen bind waaye benn jantam bi bu xasee feeñ ci bëccëg gi mëdd na leer yépp
loolu itam lu jara xalaat la. su ngeen ci xalaatee yéen sama nit amaana loolu dana def ci yéen ak ngëm. xool leen suuf si ngeen nekk di fi dund, kan moo bind suuf si? ndax da ngeen a fekk ay tubaab yuy defar suuf? déedéet. waaw, boroom xam-xam yi li ñuy foor yépp ci matériel lu yàlla rek lañ doon liggéey. waaw, créé wuñu dara, dañu inventé. kon wallahu yàlla jaala lakum moo leen bindal al arda suuf si bisaatan mu di berso. yàlla moo bind suuf si mu di berso, ngeen mën ci dawal seeni oto, mën ci dawal seeni bateau, mën ci tabax seeni kër. li tasluku pour ngeen mën ci pour ngeen mën a sóobu minha ci suuf subulan ay yoon fi jaajan yu yaatu. waaw, yàlla moomu leen defal loolu. su ngeen jaamoo keneen, sant keneen, bàyyi ko dana ko naqari. looloo tax mu yebal ma ma ñëw ci yéen pour di leen waar. kon nga gis ne yonent yàlla Nuux mu ngi doon wax yu yenu maanaa ak aw nitam pour convaincre leen rek pour ñu mën a tegu ci siraatal mustaqim. kon fa fi hadihi al ayat yatadarraju Nuux maa qawmihi fi wasaa'il al iqnaa wa yantaqilu bihim min wasilatin ila wasila min ajli al wusul ila shaati an najat fa huwa yunaadihim an yatlubu al maghfira min rabbihim al ghaffar لأنه هو الذي يملك المغفرة دون غيره ولن تكون المغفرة إلا بتقوى الله وطاعته ثم يبين لهم أن طاعة الله أساس الخير والنعمة من مولى النعم الذي يملك خزائن الرحمة ومفاتيح الرزق. من يونت يالا نوح bëgg na aw nitam tegu ci siraatal mustaqim, bëgg na itam ñu teere ji ca tefesu mucc ga. loola taxoon mu sàkku ci ñoom pour ñu baril lu ñuy jéggulu yàlla. loola taxoon itam mu leen di xëcc jëmaleen ci ragal yàlla ak topp ko, ndax fondement yiw ak xéewal mu ngi aju ci ragal yàlla ak topp ko. wante position waa kër Nuux yi naka la gannaaw bam leen wooyee jëme leen ci siraatal mustaqim ak wax yu jekk yi mu wax, ñoom naka lañu ko gisee. lakin hadihi ad-da'wa al-khalisa al-mu'mina lam tajid آذانا واعية ولا قلوبا مؤمنة، بل وجدت آذانا صما وقلوبا كالحجارة أو أشد قسوة. ñu ne woote gu sell gi yonent yàlla Nuux doon woo aw nitam moom de ngéeju woon na ay nopp yu gëm déglu ko, nopp yu xel lu te am xel. wante day nopp yi ko doon déglu nopp la yu nga xam ne gëmuñu yàlla ndax dañoo tëx ci dégg lu baax ak yiw. xol ya ko waroon a taataan wow nañu komi xeer. moo tax yonent yàlla Nuux sax na ci aw nitam diir bu yàgg di leen woo guddeeg bëccëg.
Nuux sax na ci aw nitam diir bu yàgg di leen woo guddeeg bëccëg di leen woo ci nubb akuk feeñ léeg-léeg mu taxaw ci pénc yi wax ci ngénte yëg dëj yi léeg-léeg itam mu am ñu mu convoqué waxtaan ak ñoom ci biir néegam léeg-léeg itam mu fekk kilifa ci biir néegam mu waxtaan ak moom léeg-léeg mu bind lettre itam waxtaan ak nit ñi pour dugal leen ci diine wante taxul daal ñu gëm ko xanaa di ko ñàkkal fayda moo tax daan nañu ko ca dóor yu metti moo tax it kilifa yi nga xamante ni ñoo daan dundandoo ak moom ndax yonent yàlla Nuux dafa nekkoon ku gudd fan lool su wooyee siècle bii ba siècle boobu bëgg a jeex mag ña fa doon dund ku ci dem bay génn àdduna da ngay woo say doom ne leen kii de moom ak suñu baay la woon suñu baay ya dem nanu moog ñun la tey ñu ngi nii màggat nanu moom mu ngi nii màggatul dara jotu ko léegi nag li mu bëgg moo di ne diine suñu baay yeeg suñu maam yi te moo di jaamu xërëm la ñu bëgg a tere li ma leen di ñaan nag mooy bu leen ko topp kum ci taxawal di wax soo ko fa mënta bàyyi xëpp ko suufu la nga dóor ko yet kii daal du ku ñuy déglu kilifa guy génn àdduna loolu ngay dénk say doom yonent yàlla Nuux mujj nekk ku ñu ñàkkal fayda ci mbedd mi ñi nga xamante ni wax dëgg yàlla yàlla baaxe na leen ak ngëm ñooñu rekk koy déglu te bari wuñu moo tax borom bi subhanahu wa taala di wax yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ne ko ñàkk fayda gi la waa Màkka ñàkkal fayda di la toroxal ci mbedd mi jiitu woo ci woon ndax defoon nañ ko yonent yàlla Nuux ndax yonent yàlla Nuux aw nitam dañu wax ne kii kat ñi ko topp ñëpp ay miskin leen yu doyadi ñi ko topp daal amuñu benn fulla amuñu benn maanaa ci suñu société te itam moom su fekkente ne yàllaa ko yónni ak moom ni mu doyadee yàlla yónni ko waxul dëgg yàlla bu doon yónni ab malaaka lay yónni ci ñun ndax malaaka yi ñoo sell malaaka yi itam ñoo xam nañuy jotalee seeni message waaye nag nit comme ñun kooku daal mënuñu gëm waxam dañu foog ne kay dafa dof waaw dañu foog ne dafa dof moo tax yàlla wax yonent yàlla Muhammad ne ko kadalika ma ata alladina min qablihim min rasulin illa qaalu saaxirun aw majnun atawaasaw bihi bal hum qawmun taaxuun kon nga gis ne yonent yàlla Nuux alayhi salaam loolu la ko aw nitam fayee yàlla ne itam yónni woon neen yonent yàlla Nuux ci aw nitam mu ne leen jaamu leen seen boroom ndax amul benn buur bu dul moom xanaa du ngeen ragal seen boroom waaye yàlla nee na wa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma hada illa basharun mislukum yuridu an yatafaddala alaykum walaw shaa allahu la anzala malaikatan ma samicna bi hada fi abaina alawalin in huwa illa rajulun bihi junna fatarabbasu bihi xatta xiin qaala rabbi nsurni bima kaddabuuni nee na waa kër yonent yàlla Nuux ya te moo di kilifa ya wax nanu ak Nuux ne kii di nit njaay rek la mook ñu ne yem dafa bëgg a wut nga nekk ci suñu kaw ñu wuyu ko mu nekk suñu buur yilif ñu te kat du ko ñuy digal nag ñuy def ndax ñun ay nit ñu am maanaa la yàlla daal su bëggee ñu topp ko na yebal ci ñun ab malaaka kii daal dañu foog ne dafa dof kon nañ ko muñandi ko rekk waaye yonent yàlla Nuux tàllal na loxo yàlla ne ko
ko yàlla maa ngi sàkku ci yow ndimbal ci fenloo bi ñu may fenloo ak ni ñu may ñàkkale fayda. mu mel nii soo demee ci suuratu Huud yàllaa ngi nettali dialogue bi nga xam ne dox na ci diggante Nuux ak kilifa yooyu nga xam ne weddi nañu ko te bokk ci aw nitam. ndax yonent yàlla Nuux dafa waxe wax bu kawe ak ñoom, wax boo xamante ni waroon na def ci ñoom ak ngëm, waroon leen a fàttali yàlla. ñoom ñu wax bu suufee boo xam ne dafa tegu rekk ci neen ak i bebent, wax boo xam ne dafa tegu ci mbewte ak réer. mu mel ni yëjj biñ doon yëjj Nuux ak ñi ko topp nekk na itam lu métti woon yonent yàlla Nuux, ndax yonent yi fi jiitu woon yépp daanaka ñi ñàkkoon daraja te seen poche diisul ñoo ëppoon ci seeni mbooloo. ba léegi sax soo demee ci jàkka yeeg tubaarkàlla ñu ñàkk ña rek nga fay fekk. soo demee ci conférence yi nga xam ne wàllu diini lañ fay wax, ñu ñàkk solo ña rek nga fay fekk, maanaam ci wàllu wërsëg. waaw tabaarakallaahu Sëñ Babacar Si radiyallaahu taala anhu daan na wax ni léeg-léeg nit romb la mbubbam woyof lool fekk mbubb rek la woyof le. léeg-léeg itam nit romb la ak mbubb mu diis te rafet fekk mbubb rek la rafet le. su ko defee yàlla moom doo ko nattu yàlla nga koy seet ci mbubb mu rafet ak oto bu rafet ak kër gu rafet. yàlla ci xol nga koy xool. mu mel ni kon ñi nga xamante ni léeg-léeg yàlla daf leen di may daraja, may leen àdduna, daanaka ñooy gën a woyefal ndigalu yàlla, ñoo koy gën a ñàkkal fayda, ñoo koy tabarkàlla gën a wan gannaaw. ñi nga xamante ni nag yàlla daf leen teg ñàkk, ñu ci bari tey boo demee ci jàkk yeeg yenn kii ñoom nga fay fekk, ñoom daal ñooy gën a jox yàlla tabarkàlla cërëm. moo taxoon ñee nag ne ko duñu la mën a gëm, duñu mën a ànd ak yow feek yaa ngi ànd ak nit ñu doye di ñii. loolu la alquran wax ni fa qaala almalau alladina kafaru min qawmihi ma naraaka illa basharan mithlana wa ma naraaka ittabaaka illa alladina hum aradiluna baadiya ar-ra'yi wa ma nara lakum alayna min fadl bal nadunnukum kadibin qaala yaa qawm ara'aytum in kuntu ala bayyinatin min rabbi wa aataani rahmatan min indihi fa amiyat alaykum. yonent yàlla Nuux borom bi subhaanahu wa taala nee na mbooloo moomu bokk ci nitam di ay kilifa te weddi ko, wax nañ ko ne ko ñun kat gis nañ ne nit rek nga, te ñi la topp ci ñun mooy ñi gën a doye di te ñàkk fayda. ñun daal duñu nangu mukk ngay am nga nit ci suñu kaw, ñun daal dañu foog ne waxuloo dëgg, da ngay fen. yonent yàlla mu wax ne leen man de yàlla ma yónni ma di yërmande ci yéen, mu jox ma lay yu wér péng. waaw yéen nag sañ ngeen a weddi yàlla, sañ ngeen a gëmmulu silmaxalu lu tax ngir bañ a nangu dëgg gi. su ngeen contré yàlla bañ ko topp yéen a xam, waaye man daal li ma yàlla santoon wax naa ko. mu ne leen wa yaa qawm laa as'alukum alayhi maalan in ajriya illa ala allah wa ma ana bi taaridi alladina amanu innahum mulaaqu rabbihim walakinni araakum qawman tajhaluun. mu ne leen yéen sama nit, woote bii ma leen di woo jëme leen ci yàlla soxlawuma ngeen fay ma ci, soxlawuma ci soldu. waaw moo tax képp koy woote jëme ci yàlla su fekkente ne yaa ngi ci seet dërëm bañ la cay jox, teguwuloo ca yoon wa nga xamante ni moom la yonent yi tegu woon, teguwuloo itam ca yoon wa nga xam ne
moom la boroom xam-xam yi teg woon, ndax boroom xam-xam yi ñoom ñoo doon yonent yi, te yonent yi ku mës a ñëw danga naan maa ngi woote rek te yàlla tax, soxlawuma ci jërëjëf, soxlawuma ci itam dërëm bu ngeen may jox. boo tax Nuux ne leen man kat woo bii ma leen di woo soxlawuma ci solde, waaw laa asalukum alayhi maalan in ajriya illa ala allah, payu ëllëg moo ma gënal, sama solde maa ngi koy xaar ëllëg ca yàlla, waaye fii ci àdduna soxlawuma ku ma ci jox dërëm. te itam li ngeen bëgg duma ko def, ndax duma dàq ñii nga xamante ni gëm nañu ma, gëm yàlla ànd ak moom, ndax ñoom bu ëllëgee daneen dajeek seen boroom, te kat gis naa ne yéen ñii da ngeen a réer. mu ne leen wa yaa qawm man yansuruni min allah in tarattuhum afala tadakkarun. waaw yéen du ngeen ma dugalee ci musibaw ma dàq ñii lu tax, ndax borom yi da daje ngeen pour ngeen gëm ma ànd ak man. waaw bakkaar boobu bu ëllëgee kan moo may jàppale sama diggante ak sama borom su ma ko dee lay. waaw wala aqulu lakum indi xadaa'inullah wala a'lamu al-ghayb wala aqulu inni malakun wala aqulu lilladina tazdari a'yunukum lan yu'tiyahum allahu xayran allahu a'lamu bima fi anfusihim inni idan la min az-zalimin. mu ne leen du ma sambal sama bopp nag daraja ba wax leen ne maa moom magasin asamaan yeeg yu suuf yi, magasin yàlla yu rëy yooyu, du ma wutal sama bopp daraja bëggu tàgg ba tax ma ne leen magasin yàlla yi maa yor caabi yi, déedéet. xaw ma itam ci ëllëg dara, yàlla xam kumpa, man xaw ma ci ëllëg dara, jaam laa rek. du ma leen wax itam ne malaaka laa, nit rek laa. waaw kon nag man daal li mu bëgg moo di ñu ànd jaamu yàlla, ñu ànd wéetal ko, te xam ne loolu mooy suñu sauvetage, loolu mooy tax yàlla dëppook ñun, te yàlla ku mu dëppool teral la. wa hakada tamaadaw fi lgayyi wal inaad wa dallu ala kufrihim wa dalalihim wa tawasaw bi alihatihim almaz'uma. nii la ñu continuer ci mbewte ak ndëngte di ko sonal. wax nañ ne daan na génn ci mbedd mi ñu dóor ko ba mu daanu, ñu lëmas ko sànni, waaye taxul rekk mu découragé benn yoon. yonent yàlla Nuux dem nañ ba may ko soxna gannaaw ba ñu lottee ci moom pour na soxna si yàq message am. waaw léeg-léeg noonu yi xeex lislaam dañ koy def, buñ la xoolee barab bu ne xamuñu fuñ lay jaar, léeg-léeg ñu boole la ak jigéen ju la yàqal. waaw may nañ ko soxna sax pour jéem a yàq risaale bi ko yàlla jox. moo tax yàlla ne wa makaru makran kubbaara wa qaalu laa tadarunna alihatakum wa laa tadarunna wuddan wala suwaacan wala yaxuuta wa yaxuqa wa nasra. yàlla nee na pexe nanu, nee na ay pexe yu rëy pour yàqal yonent yàlla Nuux, waaye pexe mu ñu jël rek ma yàqu ko. nee na ñoom amoon nañu ay yàlla yu ñu daan jaamu, yàlla yooyu moo di wut ak suwaax ak yaxuuta ak yaxuqa ak nasra. mu toll ci juróomi xërëm yoo xam ne dañu ko daan jaamu. wax nañ ci suwaar ne wut mi ak suwaax ak yaxuuta ak yaxuqa ak nasra ay nit ñu baax lañu woon, nit ñu baax lañu woon yoo xam ne dañu selloon. bi ñu génnee àdduna nag ña ñu bokkaloon jamono am ci ñoom cofeel, te boobu photo amul, appareil yu ñuy télévisé nit pour mën a denc ay filmam amul. li amoon moo di xool jëmmu nit ki tabax ko walla nga yett ko. ñu tabax nag seeni jëmm di dem ci barab ya ñu ko denc di leen ziyaara. ba ñu ko defee nag ay at, ñu mujjee ñëw xamuñu woon philosophie bi tax ñu tabax jëmm yooyu, ñoom nag ñu faral nag ñu faf ci pexem seytaane yekkiwal leen ne ñii ñoo di yàlla
yi seeni maam daan jaamu ñu mujj nag daan ko jaamu bi ñu koy jaamu nag di ko jaamu ba mu nekk aada bu sax ci ñoom ci la yàlla yebal yonent yàlla Nuux waaye neneen yàlla yooyu moo di Wadd ak Suwaa ak Yaxuusa ak Yaxuuqa ak Nasra moo taxoon ñoom ñu ne kon nag bu leen bàyyi seen yàlla yi bu leen bàyyi seen yàlla yi te moo di Wadd ak Suwaa ak Yaxuusa ak Yaxuuqa ak Nasra moo tax ñu mujj tëkku yonent yàlla Nuux ne ko la in lam tantahi yaa Nuuxu la takunanna min al marjumin ñu ne ko soo bàyyiwul sa woote bi daañu la jël yow la ba nga ne modd ñu woo nit ñëpp ku ne jël xeer di la sànni ba ba ngay faatu waaye yonent yàlla Nuux tabarakallahu mbokk yi bàyyiwul woote bi ndax woote na lu tolloog junni at yu manqué juróom fukk. waxoon nañ leen ne yonent la bu nga xam ne bokk na ci yonent yi yàlla gën a gërëm ndax seenug muñ te yàlla bëgg na juróom yàlla bëgg na way rafetal ñi yàlla bëgg na way muñ ñi kon képp ku nga xam ne yaa ngi muñ jàppal ne bokk nga ci kuréel bi yàlla bëgg yonent yàlla Nuux nag li taxoon yàlla bëgg ko moo di dafa nekkoon muñkat ñu gis ne mooy yonent bi njëkk a xeex jaamu xërëm ci kaw suuf ndax xërëm yi nga xam ne fekkoon nañu koy jaamu seen cosaan ak mbaax la woon ndax xërëm bi ñuy wax Wadd ak Suwaa ak Yaxuus ak Yaxuuqa ak Nasra ay nit ñu baax lañu woon ñu génn àdduna seeni taalibe am ci ñoom cofeel taxoon ñu tabaxal leen ay statue pour di fàttaliku seeni jëmm ngir di mën a roy ci seenug mbaax waaye ba ñu demee jamono yu yàgg mag ña ko tabaxoon xamoon sabab ba tax ñu tabax ko dem nañu te xale yi mujjee ñëw jànguñu xamuñu sabab ba kenn waxu leen ko ñoom ba ñu ñëwee xërëm lañu leen jàppe te loolu lépp pexem seytaane la moo ko yekkiwal ci ñoom ba ñu mujj di jaamu xërëm yooyu mu nekk itam pas-pas bu sax ci seeni xol naqaree dindi lool moo tax yonent yàlla Nuux yàgg ci ñoom di xeex loolu mënul dañ mag muy dem dana dénk ay doomam ne leen bu leen ko topp moo tax loolu la yàlla wax ci alquran ne wa makaru makran kubbaara wa qaalu laa tadarunna alihatakum wala tadarunna waddan wala suwaan wala yaxuuta wa yaxuuqa wa nasra moo tax ñu yàlla ne fexe nañu pexe mu rëy ba daan nañ wax seen doom ya ne leen bu leen bàyyi seen yàlla yi te moo di yàlla yi ma fi tudd léegi juróomi yàlla yooyu nga xam ne la waraloon ñu tabax leen du dara lu dul fàttaliku seen jëf yu rafet pour roy ko waaye mujj na nag soppi ko ak xërëm mu di bàkkaar bi yàlla gën a bañ continué nunu ñoom waa kër Nuux ci seenuk mbewte mu ngi gën a dolleeku bis bu ne mujj nanu tëkku Nuux ne ko danañu la rey soo bàyyiwul sa woote bi alquran ne qaalu la in lam tantahi ya Nuuxu la takunanna min al marjumin yàlla nee na nitu Nuux ña ñoo dëgër bopp ñoo soxor ñoo réer ñoo di ay caddo wax nañu ko ne ko soo bàyyiwul mbaax gi ngay woote danañu la jam ba nga dee moo tax ñu ne wa amaama hada tughyaanu alfajir min qawmi Nuux
كان لا بد له أن يلجأ إلى الله القوي العزيز ليجعل له من هذا الضيق فرجا ومخرجا ويفتح له طريقا لا يغلق أبدا إلى النجاة. قال ربي إن قومي كذبوني فافتح بيني وبينهم فتحا ونجني ومن معي من المؤمنين. ñu ne yonent yàlla Nuux ba mu jaaxle ci tëkku bi ñu ko tëkku ñaan na yàlla pour yàlla ubbil ko buntu bu mu mucce. looloo tax mu wax ne rabbi yow sama boroom inna qawmi wér na ni ki samay nit di samay mbokk yi nga ma yónni ci ñoom de kaddabuuni weddi nanu ma ñu ngi may fenloo. kon nag faftax bayni wa baynahum fatxan ubbil ma buntu mucc sama digganteeg ñoom su ko defee nga musal ma ku ma àndal ci ñi ma gëm. moo tax ñu ne lamma taala laylu zalim wa danna annaasu anna subha laysa bi qarib wa lajja alkaafiruuna fi tughyaanihim wa gururihim wa amiyat absaaruhum an alcadaalati alilahiya xiina idin xashiya nuuxun ala almuminina an yadillu an alxaq إذا بقي هؤلاء الكفار إلى جوارهم فضاق صدره بهذه الحالة الأليمة واتجه إلى الله قائلا ربي إني دعوت قومي ليلا ونهارا فلم يزدهم دعائي إلا فرارا وإني كلما دعوتهم لتغفر لهم جعلوا أصابعهم في آذانهم واستغشوا ثيابهم وأصروا واستكبروا استكبارا. ñu ne bi nga xamante ni lëndëmu guddi kéeféer kukk na ci nit ñi ba nit ñi foog ne suba sax dootul ñëwati yéeféer yi lakkal wit yonent yàlla Noox ngir seenuk mbewte ak seenuk waru ci àdduna seeni bët silmax walis dëgg walis tawxiid bu wér. foofu nag la yonent yàlla Nuux tiitee ci ne ñii ma fi jot a am ci jullit te bariwuñu su ma leen fi bàyyee bu leen fi yàlla bàyyee ci wetu yéeféer yi danañu yàq seen pas-pas ba ngëm gi ñu jotoon a am sax rëcc leen. looloo taxoon nag dënnam xat mu amuk jaaxle daldi wéeru ci boroomam ne ko yàlla rabbi yow sama boroom inni man kat daawtu qawmi woonaa sama nit laylan guddi wa nahaaran ak bëccëg guddi gu ne maa ngi taxaw di woote gàmmu naa conférence na fu ne taxaw naa fa wax waaye fa lam yadidhum dolliwu leen duaa iya samay waaraate illaa firaaran lu dul ñu gën maa daw. bis bi ma leen gën a waar ci leen ma gën a daw ci leen ma gën a jéppi. wa inni man kullama daawtuhum jamono bu ma leen woowee li taxfira lahum pour nga jéggal leen jaalu ñu def asaabiahum seeni baaraam fi aadanihim ci seeni nopp ñu jël seeni baaraam def ci seeni nopp muuroo seeni yére déjjéerlu rëy rëylu pour déglu ma. waaw ki ngay waxal nag mu jëli baaraamam def ci noppam muuroo ay yéreem ngir bañ laa gis bañ laa déglu ngir bañ bum la bañ kooku xamal ni foofu la ak kéeféer yem foofu la ak mbon yem. moo taxoon nag yonent yàlla Nuux ne yàlla kon rabbi yow sama borom laa tadar ala al ardi min al kaafirina dayyaara kon nag bu fi bàyyi kenn ci ñi ma weddi ndax gëmatuñ ma te duñu ma gëm. moo tax mu ne ko laa tadar bul bàyyi ala al ardi ci kaw suuf min al kaafirina ci ñi nga xam ne weddi nanu bu fi bàyyi dayyaaran kenn ndax kat innaka in tadarhum yudillu ibadaka wala yalidu illa fajiran kafara soo leen fi bàyyee danañu sànq say jaam ñi jotoon a gëm sax danañu yàq seenu ngëm. waaw xam nga dafa am shayatinul jinni wal ins iblis dafa am ay taalubeem ci jinne yi waaw noonu itam la amee ay taalubeem ci nit ñi waaw moo tax ñu bari ne iblis du dugg ndakaaru bu yemee jam ñaajo rek wàññeeku lu tax ndax formé na fi ay taalubeem ñu di ay nit yoo xamante ni ñu ngi taxaw ci mbon
pour rek gàllankoor l'islam bi. waaw gàllankoor l'islam bi fu dëgg taxaw ñu dindi ko tegi caaxaan rek. loolu ngay gis ba ci programme yi ñuy tëral programme mu diine yi sax da ngay gis ñu koy dendaleeg programme mu caaxaan yi pour mën a xëcc ndaw ñi yóbbu leen ci po. waaw waxtu wuñ mosaan a jël mu di waxtu waaraate nga xamante ni dañ naan waxtu sàngam ba waxtu sàngam dañ koy firi alquran, waxtu sàngam ba waxtu sàngam dañ ciy waxtaan ci wàllu histoire lu tooyal xolu jullit ñi. léegi fexe neen ba indi yeneen i programme yoo xam ne danañ ci empêcher ndaw ñi ba ñuy gën a yittewoo programme yooyu moo xam ci télévision bi la wala ci rajo yi. loolu lépp pour xeexe ko diine rek la. moo tax yonent yàlla Nuux nekkoon yàlla ñii àgg nañu ci mbon ca dayo ba. kon nag bu fi bàyyi kenn rabbi la tazar ala al ardi min al kafirina dayyaara. mu ne ko lu tax mu ne ko innaka in tadarhum yudillu ibadak boo leen fi bàyyee dañuy sànq say jaam wala yalitu te duñu jur nag illa fajiran lu dul ko kàccoor ni ñoom kafaaran ku weddi ni ñoom. waaye xoolal yonent yàlla noox ci mbaaxam nee na rabbi yow sama boroom ixfir li yàlla nga ma jéggal ma ndax kat li may baax mas naa laa tooñ. kon nag li ma la tooñ te yëg ko wala li ma la tooñ te yëguma ko yëpp maa ngi la koy jéggalu wali walidayya maa ngi ñaan itam nga jéggal sama ñaari wayjur wali man daxala bayti muminan ak ñi nga xam ne gëm nañu ma walil muminina ak ñi nga xam ne dugg nañu nekk nañu ci sama kër te gëm ma te moo di samay jabar ak samay doomi bopp walil muminina wal muminaati ak ñi gëm ci góor ñi jigéen ñi. waaw ñooñu daal maa ngi lay ñaan nga jéggal leen waaye nag wala tazidi zalimina illa tabara bul dolli mukk yéeféer yi nga xam ne ñu ngi sax ci bokkaale la di jaamu leneen walis la ñooñu bu leen dolli lu dul ak alkande bu leen dolli lu dul illa tabara lu dul ak alkande. loolu la yonent yàlla Nuux ñaan. waaye وقد جرت سنة الله مع المؤمنين المخلصين من عباده أن يجعل لهم من جهادهم وإخلاصهم سفينة تعصمهم من أمواج الفتن وتنقذهم من طوفان الضيق والضلال وتسير بهم إلى شاطئ الأمن والنجاة. أما نوح عليه السلام والذين آمنوا معه من قومه فقد كانت لهم سفينتان إحداهما سفينة الحق والثاني سفينة التي أوحى الله إلى نوح بأن يصنعها حينما أراد لدولة الباطل أن تذول. ñu ne yàlla bi mu taxawee nag fas yéene nangu ñaanuk yonent yàlla Nuux daf ne ko defaral gaal googu mu ko wax nag bato boobu mu ko wax ne ko defar ko daf ne ko defaral bato bi soo ko defaree ba noppi nga déglu ma. ndeke boobu yàlla liñ ci namm moo di ne namm naa tawloo asamaan gëqaloo suuf ndoxam pour alak yéeféer yi nga xam ne weddi nañu yonent yàlla Nuux. moo tax yàlla wax yonent yàlla Nuux ne ko mu déy ko ne ko bum la metti mukk li ngay toggoo ci ay naqar ak i tiis ci ñi nga xam ne ay yéeféer lañu. wasna'il fulka bi a'yunina wa wahyina defaral gaal gi rek te dégluñu waaye nag wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mughraqun bul wax ak man mukk ci gaañ yi nga xam ne dégg nga weddi nañu ma di ay yéeféer ndax ñoom ñëpp laa fas yéene labal. boobu am na lu yàlla di junj ca kanam moo dina yonent yàlla Nuux doomi boppam dana weddi ji soxnaam ci boppam dana weddi ji te itam it ku nekk bëgg nga sa doom ba boo sañoon du alku. kon nag comme nag yàlla nee na ko wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mughraqun boobu daf ko bëgg a attirer attention ne ko moom yàlla moo xam kumpa te bu ñu demee ba ci kanam doomam dana weddi.
Nuux commencé ne defar gaal gi liggéey bi nag nekk liggéey bu bett aw nitam ndax musuñoo xam defar bato ndax dëkkuñu woon ci wetu géej loolu taxoon ñu jaaxle ci mbir moomu doon nañ ko sax ñaawal di ko yëj di ko wax ne ko yow kat yaa ngi def lu ñu jaaxal joor buy defar bato yow dëkkuloo fu am géej dëkkuloo ci wetu dex di defar bato sa bato bi foo ko jëme ñoom ñépp ñu feddali ne ndof gañ ko doon jiiñ daal moo nekk ci moom mu mel nii yonent yàlla Nuux nee na leen yéen a may ñaawal di ma saboté wante nag maa ngi leen di yëgal ne teng si la bu ngeen sànni ci miir ci yéen rek lay dellu si danaa xëy ñaawal leen nii ngeen may ñaawale mu continuer ci fullaam ak faydaam taxaw itam temm ci def li ko yàlla digal te moo di defar bato bi ay doomi boppam ñi ko gëm ak ñenn ci jullit ñi taxaw nañu di ko jàppale ba bato bi taxaw wante yàlla wax na ko ne ko soo defaree bato bi ba noppi fuur bi ñuy lakkee mburu soo gisee ndox di ball ci suuf na nga xam ne nag waxtu wi jot na yaa koo am dugg leen ci biir gaal gi ndeke boobu yàlla lim ci namm moo di fas yéene raxas àdduna bi ba mu set ci bokkaale ndax moo di li mu gën a bañ te Nuux itam ñaan na ko ndax moo ne ko laa tazar ala al ard min al kafirina dayyaara ñu ne bi nga xamante ni defar na gaal gi ba noppi am na sax xam naa ci gàmmukat yi ñu wax ne ba mu defaree gaal gi dañu yebal xale yi ak dof yi ñuy dem di def lu leen neex ca gaal ga daal fa leen doon demee wanag waaw xale yi daal ku ci bëgg a dem gannaaw kër fa ngay dem waaye yàlla dogal ba ñu ko defee ba gaal ga tax am benn feebar bu yàlla yebal ci ñoom mu di feebaru ràmm feebar ba nag yàq seen yaram ya mag ñaag góor ñaag jigéen ñi ñëpp ràmm koo gis mu ngi wokkatu ami góom yi di génne dët am xale nag bu doon dem gannaaw kër ca bato ba far tarxiis daanu sobe si nga xamante ni laal na yaram wi bu ko faxasee rek góom ya ca nekkoon wér mu jël nag sobe sa fa nekkoon raax ko ci yaram wi fu mu ko raax rek mu wér mu siiwal xabaar bi nag ne daal moom ay góomam li ko wéral moo di sobe sa mu laal ca gaal ga waa dëkk ba nag ñoom itam daal di mujj daw dem ca gaal ga mujj di tibb sobe sa di ko raaxoo di ko sangoo pour seeni jàngoro wér waaw boobu yàlla lam ca namoon moo di ne lu bon li ngeen def ci sama gaal gi dindi leen ko fi moo tax ñoo ko raxas ba mu set wicc sangoo ko pour seen ràmm googu dañ wante lañ cay dégg rek moo di bañoon nanu yonent yàlla Nuux waaye bañuñu ko dëgg yàlla gi rek lañu bañ ba tax na yàlla xëy na rek ballal ndox ci wetu ci suufu puur ba mu ko ballalee yonent yàlla noo xam ne nag àpp bi jot na mu daldi woo ñi ko gëm ñépp ñu dugg ci biir gaal gi yàlla itam waxoon na ko ne ko bépp rab boo xamante ni maanaam lépp lu am ruux loo xam ne daan na dund ci kaw suuf soo bëggee xeetam bañ fee jeex na nga ci jël góor ak jigéen moo tax jël na ci xeetu gunóor yi boo fi gis rek muy naaw Nuux jëloon na ca góor ak jigéen gaynde yi xeetu gaynde yi nga gis yépp jël na ci góor ak jigéen segg yi noonu bukki yi noonu picc yi naaw noonu waaye nag pour wan la ne yàlla soxorul te yonent yàlla Nuux bu bëggee jël ci rab yi rab bu ne mu jël ci góor ak jigéen di ko jël ci loxo boppam
loolu coono la bu dul jeex waaye yàlla dafa ami secret yooyu moom la jox yonent yàlla Nuux ba mu waxee secret ba yemu soxla woon yépp ci ay rab ñëw nañu fekk si ko ci gaal gi góor ak jigéen ñoom la dugal ci biir. tubaab sax da koy def waaw téeméeri lamp mu programmé leen ci benn contact da ngay bës rek lamp yëpp tàkkandoo kon nag benn baat bu yonent yàlla Nuux wax mën naa woo la mu soxla woon yépp ci ay rab tabarkal. mu mel ni ñooñu la dugal ca gaal ga wax ne ni Iblis warul woon a dugg ca gaal ga waaye neneen bi mbaam di dugg dafa ngoy ca genn ba bi mbaam duggee ba ca dënn ba yonent yàlla Nuux ne ko aksil duggal mu siisu ndax boobu Iblis a jàpp ca genn ga bëgg a duggaale waaw am nañu ne mu ne ko waaye mbaam duggal donte seytaane nga àndal nee na ca la soog a am nag ndigal lu dugg ndax bëggul woon a dugg ànd ak seytaane te Nuux joxu ko ndigal loolu itam wax nañu ko. am nañu wax itam ni Iblis duggul waaye bi bato bi dawee dafa yéeg ca kaw bato ba waaw duggul ci biir waaye ca kaw la mooy waaw ndax dañ ne lépp lu di borom ruux rek keroog lu duggul ca bato ba dee nga ca mënnam waaw dee nga ca taw boobu. wante yonent yàlla Nuux am na lu ko metti ndax doomam ji ñuy wax Kanaan bi yonent yàlla Nuux wootee ba ñépp dugg moom dafa lànk moo tax yonent yàlla Nuux ne ko yaa bunayya yarkab maana wala takun maa alkaafiriin ey yow sama doom tey ngaa ñëw ànd ak ñun dugg ci gaal gi te bañ a ànd ak way bokkaale ñi mu ne ko bàyyi sa aawi ila jabalin yaasimuni min al maa man kat damay yéegi ca montagne bële ndax su ma fa demee mën na ma protéger ci ndox mi ba duma lab baay bi ne ko tey amul kenn ku mën a sauver sa bopp ku duggul ci bato bi rek da ngay faatu doom tee ngaa ñëw wante ndeke yàlla xamoon na ne yonent yàlla Nuux dana am lu ko bett ci doomam ndax yàlla waxoon na ko ne ko inna munajjuuka wa ahlak ñun kat danañ la musal yaag sa njaboot moo taxoon nag mu foogoon ne jabaram du ko weddi doomam du ko weddi moo tax mu waxoon ne yàlla rabbi inna bni min ahli wa inna wa'daka alxaq wa anta axkamul xaakimin yàlla sama doom ji de ci sama njaboot la bokk te itam yaa ma digoon ne danaa la musal yaag sa njaboot te yow yaay attekat bu maandu bi ba mu waxee loolu nag kon dafa mel ni dafa condamné yàlla dafa wax lu mu deful ndax daf ne ko woon danaa la musal inna munajjuuka wa ahlak ba pare tourné nag bàyyi doomam weddi soxnaam weddi yàlla ne ko bàyyu pas-pas laa gën a xool bàyyu deret bàyyu pas-pas laa gën a xool bàyyu deret ndax abul maana aqwa min abil xis kon nag sa njaboot mooy ñi la gëm waaw ku la gëmul doonte yaa ko jur ci sa ndigg sax nekkatul sa njaboot mook jàmbur a yam ci yow moo tax yàlla ne ko wala tuxaatibni fi alladina zalamu innahum mugraqun bul waxateeg man mukk ci ab yéeféer bu bon buy bokkaaleeg man doonte yaa ko jur ci sa ndigg ak li ngay baax baax yépp bu ma wax ci ay mbiram moo tax bu sa baay baaxee nga bon ba pare di xaar ëllëg mu ràmm la kooku nax sa bopp la waaw sa baay da ngay bokk ak moom pas-pas ndax mu mën laa jàppale ci mbaaxam yàlla yéegal la ci kon nga gis ne doomu yonent yàlla Nuux yàlla jéppi na ko ba wax na baayam ne ko bu ma wax affaire am mu ne ko itam yaa Nuuxu innahu laysa min ahlik innahu amalun gayru saalix fala tasalanni ma laysa laka bihi ilm inni aiduka an takuna min aljahilin yàlla ne ko yow Nuux kiitu sa njaboot ndax jëf ju bon la doom ju amul pas-pas bu baax la ab yéeféer la te kat maa ngi lay yëgal ne ba ñu lay may ndeyam dañ la ko mayoon pour mu yàq diine ji
waaw yàqal la moo taxoon ñu may la ndeyam. moo tax jigéen bu ciy sëy na ca duggee yéene bu rafet. yéene bu rafet ci sëy dafa baax ndax innamal a'malu bi niyyat. waaye diw am na xaalis naa ci dugg wala diw rafet na naa ci dugg loola lay tax a sëy rafetaay ba dana xëy dem alal ja dana xëy dem su ko defee nag nga daal di jaaxle ndax la ca taxoon a dugg gisatuloo ko. waaye bu fekkee nag jaamu yàlla rekk la ci taxoon a dugg bu fekkee ne sëy te yàlla tax rek moo la ci taxoon a dugg yàlla jooju doo ko ñàkk ba mukk. moo tax yonent bi ne innamal a'malu binniyaat. ndeke boobu xale bi ak ndeyam yépp xale bi ñuy may Nuux ndeyam booba lañu ca namoon moo di ndey ja mën a am fu mu jaar ba yàqal Nuux woote bi nga xam ne l'islam bu wér la yàlla teg ko ci loxoom. moo tax itam doom jamu ca am nekk doom ju bon. moo tax yàlla ne ko kon maa ngi lay waar di la jàjj pour rekk nga bañ a bokk ci ñi xamul dara di wax lu ñu xamul dara. kii ak ndeyam baaxuñu. waaw moom la yàlla wax ne ñaari jigéen ci histoire baaxuñu te seen jëkkër baax moo di jabaru yonent yàlla Luut ak jabaru yonent yàlla Nuux mi ñuy waxtaane. mu mel ni kon yàlla yedd na ko fi waaye nag dañu wax ne bàkkaar bu ndaw ci ab yonent bàkkaar bu mag la. xasanatul abraar sayyiatul muqarrabin. mu mel ni yonent yàlla Nuux dugg na ca bato ba ndox ma ba mu ñëwee doom ja montagne bu gudd ba mu yéegoon ndox ma dépassé na ko fukki kilomètre ak juróom ba mëdd ko. ñu ne bu yàlla doon am yërmande kon dana yërëm jigéen ak doomam ci bis boobule ndax ndox mi ba mu ballee da nga gis jigéen ju yor doomam daw yéeg ci kaw montagne bu gudd ndox mi ñëw ba dépassé montagne ba dégg nga jigéen ja yëkkati doom ja ne moom na dee ngir doomam mucc ndox ma ñëw ba ci boli ga yàlla keroog bu doon am yërmande kon foofa lay yemale ndox ma ca boli ga mu wàccaat ba ngiis ba jeex ngir am yërmande ci doom ak waajuram wu jigéen woo xam ne yéeni wu ko dee. waaye keroog ndox ma dafa ñëw ba mëdd jigéen joojule continuer ba mëddaale doom ja ñoom ñépp ñu ànd ca mënd ma faatu. moo tax ñu ne yàlla ne fa fataxnaa abwaaba alsamaai bi maain munhamir wa fajjarna al arda uyunan faltaqa al maau ala amrin qad qudir. yàlla nee na maa gëqloo suuf ndoxam nee na maa tawloo asamaan ne ko li nga am ci ndox wàccee ko moo tax keroog ndox bari na ci kaw suuf. nee na lépp lu am ruux keroog faatu nga dégg nga ci taw boobule. ñu ne itam yonent yàlla Nuux alayhi salaam
la chaîne d'éducation islamique bi leen di jox ay xibaar yu wér te wóor waaye itam di leen defal ay chroniques yu am solo ci wàllum diine ci noonu itam di leen tafsiral téere mag ñi ci kàllaama kocc kon nag mbokk yi abonné leen ci seen bii di Mahmoud TV une nouvelle actualité un cœur islamique abonnez-vous.